أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko ñuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi mu di xadisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man daa ila hudan kaana lahu min al ajri mithla ujuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujurihim shay'an rawahu muslim bokki xadis bi lu ñuy fàttali la mu jëm ci woo nit ñi jëmaleen ci njub ngeneel la ci aju abu hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm moo wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man daa ila hudan koo xam ne woot na jëme ci njub kaana nekk na lahu di ko ñeel minal ajri ci ab yool misla ujuri man tabiahu kem yoolub ña ko topp lu toll ne ña ko topp seenu yool laa yanqusu zalika te loola itam mu ne du wàññi min ujurihim ci seenu yool shay an dara koo xam ne woo na nit ñi jëme leen ci njubu yàlla borom bi subhanahu wa taala dana am ci yool kem yool bu ñu ko topp te du wàññi ci seenu yool dara loolee mbokk yi di ngëneelal woote jëme ci yàlla woo nit ñi jëme leen ci njubug borom bi subhanahu wa taala te loolee itam bul ca xeeb dara mu néew mu bari lu ci mën di xew lu màgg la ndax ñi la topp ak nuñ mën di toll da nga am yool bu toll ne seenu yool te seenu yool itam dara du ca wàññiku loolu yàlla borom bi subhanahu wa taala def la mu aju ci ngëneel woote jëme ci njub woo nit ñi jëme leen ci njubug borom bi subhanahu wa taala yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal in uridu ila al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh